نور الهدى فين السودان سيدي برحمة wax leen yéen ñëpp alhamdulilah. yéen ñëpp bàyyi nee na yow alhamdulilah rabbil alamin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين صراط الذين آمين ذلك كتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم أولئك هم المفلحون. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله. xew-xew bu mag bu am njëriñ bu ñu yaakaaral barke xew na ma nga xewee ca New York ca Manhattan. déggoon naa taxe ma ak jéem nga waaye ba ma demee New York ñu invité ma fa ngir mayit ma jéem a ànd ak ñoom ñu jéem a liggéey lislaam te nañ ko mënee ca la ma ki ko taxawee te tagal ne ma alhamdulillahi rabbil alamin lañ doon jéem sotti na nag lañ doon jéem moo doon firi alquran mi Baay Ñas cheikhul islam wa barakatul anam yàgg firi di ko firil ñam ko daan firil danañ ci ñëw te mu tasaaroo ci biir ndongo yeeg soppe yi te kenn xamul fu muy mujj nañ fexe ba dajale mboolem kaset yi nga xam ne bañ daje làmb na firi ma commencé ca faatixatu kitaab ba ca minal jinnati wan naasi dara manqué wu ci fi mu kan moo ko taxawee bañ ko mën a wax ne mooy promoteur lan mooy importance firi alquran ci wax ju nit ñi mën a dégg kan mooy ki ko firi nu mu tudd luy kuniyaam luy laqabam ñaata at la dund luy xeetam lu mu doon liggéey luy impact ak barkeem ak itam ku ko jur ba mujj mel noonu luy rapport mooy alquran moom ki ko firi muy Cheikh Ibrahim Niass. loolu ñu ne ma boo ko tontoo dana doon kaset boo xam ne moom lañuy jiital balaa kenn déglu firi mi bu ko neexee mu déglu ko ngir dégg ci lu ko wéttali ak lu ko dollee leeralal yoon fa aqul wa billahi tawfiq. ki nga xam ne moo taxawee projet bi mooy suñu mbokk Saïd Sall homme d'affaires sénégalais la jullit la ma nga foofee ca Amérique waaye nag na muy toppatoo commerce te loolu ñu ngi ko ci ndokkeel noonu la faalee xalaat yu jëm ci lislaam ak yëngatu yu jëm ci tasaare lislaam di dimbalee ku mun a dimbale ca ñooñee fa ne di dimbalante ak kilifa yi nga xam ne ñoo sos institut afro américain ak jamiyatu nashril ilm bi Cheikh Hassan Cissé jiite ma nga fay taxawaayu rafet ci lépp lu aju ci xaraka ak yëngatu bi nga xam ne cheikhul islam moom la jiite te tey doomam Cheikh Abdoulaye Niass di xalifaam di ko sàmm lu ci sayt man moo xaritam yi ñu ngi koy def moo ko taxaw soppe la taalibe la boo xam ne ñi ngi koy seddeel xel ñi ngi koy seddeel xol itam te taalibe biñ taam mooy bu am xel am xol. primi
ki ko firi mooy Cheikh Ibrahim Niass ñu koy wax Alxaaj Ibrahim Niass am na ñu koy kunyaale Abu Isxaaqa loolu araba ko miin ci ku tudd Ibrahima am na laqab yu bari nag waaye cheikhul islam moo ci gën a siiw dund na diggante 1900 ak 1975 ci Sénégal dem na fu bari ci aalam bi ngir liggéeyal islam xeetu wolof la amutul métier lu mooy diine xam ko xamle ko jiite ci nit ñi wan leen yoonu mucc di bay di dundee ak lu ko yàlla may impactam mën nga koo gis ci xam-xam ci culture ci ay millions nit ñoo xam ne yàlla wan na leen yoonu njub jaar la ko ci moom am na barke feeñ na ci wax yeeg jëf yi ak réew yi alxaaji Abdullahi Niass mu mag ma mooy bàyyu Cheikh Ibrahima Niass jur na ko yar ko mook ñu baax ñu bare alxaaji Abdullahi Niass nitu alquran la woon nitu sunna la woon nitu jihaad la woon lu mu yàgg-yàgg danañ mës a génnee ni ñuy bind ci moom wante kéemtaan la woon ci jamono moom Cheikh Ibrahima Niass nag cheikhul islam rapport bi ko yàlla may diggante mag alquran karim kooku jagle la ndax mokkal na ko teel na koo mokkal te musu koo fàtte dimbali nañu bëri bañ mokkal ko directement ak indirectement daf ko daan jàng ni ko yàlla santaane bis bu set bët bu set dina jàng subu ci alquran moom bàyyi nga ci bëccëg bi di ko xool ci kaamil bi su guddee dana tari lim jàngoon ba nga xam ne mën nga wax ne ajuma yu jot ci semaine bu nekk dina wàcce kaamil ñaari yoon xam na alquran xamle na ko firi na ko taawil na ko ba nga xam ne képp ku miin jotaayu jàngaleem doo tumurankee ci alquran te yu bari yuy fëkk nit dootu la mënal dara ndax daf ko jàngale te nee na am na ndigal ci joxe xam-xamu diine nam ko daan defee nag ñun ñi ko fekkee ko alhamdulillah mën nañ laa wax ne ful la dëgg la daan wone ci njàngaleem alquranam moomu ñuy wax firi alquran daf koy préparé du ko cof daf koy waajal lim bëri bëri xam-xam daf daan firil nag ndongo yi nga xam ne jàng nañ ba sori ñi ñuy wax aadatan al muntahul xam jàng nañ daal daanaka textbook yu bari ba nga xam ne fi mu ne ay borom xam-xam lañ ñooñu ñooy daje bind liste ñëw sàkku ci moom ne dañoo bëgg nga firil ñu alxuraan ñu koy siiwal di ko lootaabe ba mu am benn maj mu bu mag mu ubbi prima topp ko du ko bàyyi fekk jeexut lu ma yoonu mujj loolu mujj fekk na boobu bari na soxloo te itam wér gi léeg-léeg mu am tolof nit la dafa baax lool rek buy firi li ñu taamu ci aalim buy firi alquran yépp soo ko mënee seetlu boo ko dégloo wala nga fekkee ko da nga fekk ne respecté ne lépp waaye nag ñooñee di ay tullaab yu bëgg a jàngulu tafsir ba nekk ñoom itam ay nit ñuy tafsir terewul amatu naa si dañu ñëw góor ak jigéen yu ko fekkee si muy jotaay bu mag bu yaatu bu wétle mën xëj ba nag nam ko daan defee mooy moom day téye ci loxoom jukki boo xam ne mi ngi ko jëlee ci faawi ala jalaale ni buñ bind ak loxo waaye fekk na yàlla may na ko mu am xam-xam lool ci ummahaatu tafasir yi nga xam ne boo demee ci kàggoom ga tafsir bu ñu mën a limoo ci lislaam rek surtout tafasiru ulama yi sunna da nga ko fa fekk téere boo ubbi ci tafsir yooyu ñaare da nga fekk xalimbaam nga am na fu fanaan te bu waxee nga xam ne li muy jàngale fëkku ko daf koo jàng te daf koo xam te yàlla defal na ko ci barke gannaaw tusubaar yenn temps yi gannaaw tàkkusaan ci la daan lal géew bi danay dem ba noddu timis fekk mi ngi ci ab dërs jeexal ko waaye nit gëj naa dégg bànneexu xel ak xol bu mel ni boobee
ku teewee jotaay ba di yëg su fekkee ne yàlla may na la ci cër jotaay ba léeg-léeg mu gudd lool léeg-léeg itam mu yem dafay toog ci piliyaan boo xam ne ci réew mi lañ ko liggéeyee tam xaw ne juñeet kaala ak yonent ba lay kaalawoo sànni cat la ca gannaaw nit ñëpp wër ko ci yar bu mat sëkk muy jàngale nam nekkee kéemtaan ci xam-xamul islaam noonu la culture am yaatoo te itam seetlu nañ ne bàyyi bu firi alquran ridwanullahi alayhi li ñuy wax mawduiyat maanaam objectivité yaa ngi koy xamee ci boo jëlee tey cassette yi di ko déglu te fekk xamoo woon kii firi kan la mën nga déglu ba mu pare doo xam nu mu tudd doo xam ku ko jur doo xam ngërëm doo xam ndax am na tariqa doo xam xeetam léppam rek daf koy jëmale ci aaya bi ak fexe ba ki koy déglu dégg ko ne mën naa dégg da nga xam ne nit la koo xam dinay critiquer léeg-léeg lenn ci téere yi firi alquran yi waaye critique bu tabax ak jàngale la ak teggin ba sëkk wax na même ci woy yim daan woy boo ci demee tey ci diwaan yi ak ñaan yi da nga fekk fu muy ñaane yàlla wal tajcalan xifda kitaabika alkarim karaamati ila liqaa'ika alazim banaan shawqi wa xubbi fiika laa yashfiihi siwa xuluuli wa irtixaali fiihi banaan qatni bihi qadni wa qad kafaani kitaabuka shaafi li dal axzaani di ñaan yàlla mu defal ko karaamaam wala boog ci ay karaamaam mokkal alquran wattu ko sauvegarde ko di ko jàngale di ko wattuloo nit ñi mu nekk karaamaam ba bés bu muy dajeeg moom ca bés penc subhaanahu wa taala ndax nee na yàlla bëgg gi ma la bëgg ak namm gi ma namm si pays amul dara lu ma ko mun a fajal dalal ma ci lu mooy rek may yéeg a ko wàcc ci alquran wax na ne xatt nii doy na ma muy too xëdd nii doy na ma muy daal kafaa nii doy na ma kon ñetti expression yi arab am ci wane ne dara doy na ma yépp nee na kitaabu ko sa téere bi yow yàlla ashaafi bi aji saafara li daa il ahzaan yi ñeel ragg yaa ñoom tiit yi la ak naqar yeeg jàqare yi doy na ma sëkk te wax jooju ay jëfam wane na ko suluukam wane na ko dundam bi wane na ko alquran jooju li tax boo koy déglu sa xel mun a dal du gan ci moom nam ko fekkee ci baayam ak maamam noonu la ko fekkee noonu la ko tasee ci doom yu góor yu bare kaar yu mokkal alquran ak yu jigéen mës naa ci xam ñaar fukki doomi jigéen benn yoo xam ne ci xalima ak boppam nee na ñëpp ay xaafisatun lil quran al karim jàng nañ xam-xam itam ñu ngi koy jàngale itam lugatul quran te mooy langue arabe mooy lugay baay buy wër ci Afrique ak ci aalam bi yëpp di woote lislaam war nañ ko xam luñ mës a def ci dundam bi rawatina ci 60 yi yeeg léegi ba ni mu génn àddina baay boole nañ ko ci te bokk na ci te am na ci njëriñ ligue islamique mondiale mooy rabita bi ci Màkka bokk na ci ñu ko sos nekk na ci membre ci comité ba ko jiite ba xëy génn àddina mu'tamarul aalamil islaami yi ba nga xam ne siège baa nga woon ci Beyrouth kilifa Palestine gi ñuy wax Haaj Amin Husseini jiite woon ko te secrétariat ba nekk ca Karachi ku ñuy wax docteur Inamullahi Khan amee woon ko bàyyi moo doon vice président ba xëy jóge fi majmaa al buxuus al islaamiya bañ ko sosee ci Qaahira fekkee na ko te moo waxoon ci turu ulama ya gan ñëpp ba xëy jógee fii membre la ca congrès général conférence générale jamiyatul jaamiat islamiya bokk na ci ñoo ko sos yorewul jaamia buñ tabax comme ni nit ñi miine te terewul dañ ko ci boole ko ci comité exécutif membre la ci al majlisul islami al aala conseil supérieur bu Algérie te chef d'état ba mu fa fekkoon 66 moo joxe ndigal ni kii nañ ko ci boole ak nag yu bare tax na ba da nga fekk nag noonu mu itteewoo xam-xam itteewoo alquran da nga ko fekk taalif na téere yu bare taalif na diwaan yu bari ba titre yi boo leen dajalee war na ëpp juróom-ñaar fukk
correspondance am yi lu nekkan ci kaar ci luy jëriñ ci xikmatoog faslul xitaab ak fataawaaye jubbanti taalibe yeeg yarlee nag jokkoog réew yeeg yëpp nga ci ba def ba yu ci bëri ñu ngi ko dajale mu nekk léegi amagum nañ ci ñetti volume lim bind ci ay ñaan yu ñu wesar ak yu ñu woy bari na lool. tey nag Saïd Sall dajale na tafsiru olof bi loolu nag mooy wane ne gannaaw tey insha allahu taala kenn dootu ragal firim bàyyi réer ci jamono ndax bam dajalee ba pare mook ñi ko ca dimbale jazakumullahu xeyran dafa jënd appareil bu ultra moderne ci fànn ak électronique boo xam ne may na ko nag mu dugal ca cassette yooyu nga xam ne ña leen doon enregistré ci jamono yooya yii ci année 50 yi la yii ci année 60 yi amuñoon appareil yu yegg foofu ci baax miinuñ itam jël waxi koo xam ne waxam buñ ko jëlee war te sànku te war naa leer mu seggaat ko baat bu ci suufe woon kawe lu ci lëmoon set lu ci duggoon te bokk ca mu segg ko programmé ko ba nga xam ne fi ne mën nga am baat ak bàyyi ba kese mën ngaa toog boo amee jot di ko déglu juróom-ñaari junney minute ak ñaar téeméeri minute bu la neexee nga wéy teg bàyyi mu di la waxal dëgg di la jàngale yoonu mucc ak yoonu jege yàlla nga ne ma comme noonu la alquran ci boppam ngëneelam ndax mën nga cee sànni ay kaddu mu nekk ci kaset bi ankay ngëneelu alquran moom yaa ngi koy seet rek ni yàlla gënee lu ne la alquran gënee wax ju ne alquran ci boppam wax na أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قل لئن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا القرآن وخنني إن هذا القرآن يهدي للتي هي أقوم بآية بجر القرآن لنا إنما أمرت أن أعبد رب هذه البلدة الذي حرمها وله كل شيء وأمرت أن أكون من المسلمين وأن أتلو القرآن بمجر بدك بي مو يالا دفتي وانا القرآن در ملوت ني موم در منت بجنتك موم ndax nit jinne yépp buñ dajewoon di naddante ku ne di tëral say pexe sa xam-xam ngir ñu mun a indi texte bu mel ni alquran itam laa yaatuuna bi misli kenn mënta indi lu mel ni moom walaw kaana baaduhum li baadin zahira même buñ doon naddante ba xëy jógee mu wax ne ci aaya ñaareel ji ma jàng ne alquran ji di jàng muhammad alayhi salaatu wasalaam dafay jubal ku koy jàng gëm ko topp ko lillati hiya aqwam mbir mu ne rek li ci gën a jub gën caa baax moom la lay woon ca mbir moom lumoo lumu na benn bi nag bi ma mujj jàng mooy yonent yàlla daf ko waxoo ci alquran ne innama umirtu an a'buda rabba hadihi albalda yàlla li ma digal mooy képp rek ma jaamu yàlla mi nga xam ne mooy borom kaaba gii di borom màkk mii nga xam ne yàlla moo ko jox xorma te yàlla mi ko jox xorma lahu kullu shay'in moom lu ne moo cay soppandiku te mu ne wa umirtu an akuna min al muslimin te yàlla daf ma digal naa bokk ci jullit yi nekk ci seen biir jaxasoog ñoom doon kenn ci ñoom wa an atluwa alqur'ana te nag may jàng alquran jàng alquran danañ koy xàmmee jullit bu yàlla may tawfiq da nga gis léegi bi ma la waxee ne Baye Niass mi ngi jàng alquran bés bu set mi ngi koy wàcce ñaari yoon par semaine mi ngi dund ci alquran da nga gis ne joxoñ naa la kon li arab di wax kullu saydi fii jawfil fara waaw li ngay soxla yëpp ci mbuus mi daal fexeel ba bum la raw ni alquran joxoñee alquran xadis yonent bi joxoñee na ko alquran ngir ñu fonk ko lii daf lay dollee wan ne alquran jooju nga xam ne boo yemoon ci wax yaaram
xëy na nga limité ci sa jokkoog moom yow mi may waxal ci wolof alhamdulillahi yàlla may na la prix mu wér mu sax mu am barke mu cosaanu mu authentique kon ak xadis nee na ci xadis boo xam ne ibnu mas'ud radiallahu anhu moo ko nettali mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man qaraa xarfan min kitaabillahi falahu xasanatun والحسنة بعشر أمثالها لا أقول ألف لام ميم حرف ولكن ألف حرف ولام حرف وميم حرف كم نكو إمام ترمذي إندي ci téere bi yonent moo ne ku jàng quiconque jàng benn xaraf rek ci alquran téere yàlla bi yàlla daf ko cee bindal tuyaabo xasanatun nee na nag tuyaabo ca boo amee ci alquran bu la ko yàlla joxee day tolloog fukki tuyaabo ci lu dul loolu yonente nag alayhi salaatu salaam ne waxuma ne alif laam miim benn xaraf la de alif xaraf la muy fukki tuyaabo laam xaraf la muy fukki tuyaabo miim xaraf la mi ngi mel ni boo ne alif laam miim ca bopp baqara rek wala saar yi nga xam ne am nañ ko yàlla bindal na ci fanweeri yool yoo xam ne doo sikk mukk ne ci la ko bindal mën na la koo jox ndax mooy Allah ibnu abbas radiallahu anhuma itam nettali ne am na ku mas a wax ya rasulallahi ayul amali ahabu ila allahi taala jëf yi nit di jëf di ko jaamoo borom bi yan ñoo ci gën mu ne yonent ne ko alxaalu almurtaxil kuy laxasaka sippi mu ne ko yonent bi luy alxaalu almurtaxil luy kuy laxasaka sippi mu ne ko alladi yadribu min awali alqur'ani ila axirihi kullama xal irtaxal ba tey Turmusi moo ko nettali mu ne ko mooy kuy commencé ci bopp alquran di jàng bu wàccee rek yéegaat xadis boobu kat moom nga gis ulamaaw yi ñaare ku ci xatmu alquran boo ne woon naas yi bala ngaa tëj da ngay jàngaat fatiya jàng alif laam miim ba ca muflixuuna pour di taawil kullama xal irtaxal moo taxoon bàyyi naan shawqi wa xubbi fiika laa yashfiihi siwa xuluuli wa irtixaali fiihi loolu la gis ñu nekk di jëlee ci Abdullah ibn Amr ibn al-Aas radiallahu anhuma mu ne qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yuqaalu li saaxibi alquran iqra warqa wa rattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilaka inda allahi axiru ayatin taqra'uha yonente nee na bés pénc yàlla dafay gis ko daan jàng alquran mu ne ko jàngal yéegal tartiilal na nga daan tartiilee ci àddina sa daraja fa yàlla sa yéegi maqaama fa yàlla ma ngay yemi ci aaya ba nga mujj jàng maanaam daal ma ngay jàng yi dem rek maanaam yàlla nga koy may di ko yërëm di ko gërëm rek ci lu amul xaalidina fiha abadan xadis yooyu ak aaya yooyu dafay wane li tax màggaayu alquran nga gis ko ci dundu ay immat yi ci dundu baay bi zaat am na yu ñuy def ci Sénégal ak ci réewu jullit ñi wàcce alquran xatmu ko di ko fekkee di ci ñaan mun nañ ko ci dugalaale ngir yeete abu qilaabata nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na man shahida xaatimata alquran kaana ka man shahida almaganima xiina tuqsam wa man shahida fatixata alkitab kaana ka man shahida fatxan fi sabilillah ñu jàng alquran ba xatmu ko yow nga ñëw fekkee xatmu ga nee na da nga mel ni toolu xare boo xam ne nit ñi xare nañ ba gañe ba am ngërmaane yàlla bay séddoo màng ma nga ñëw fekkee ko ñu séddale la mu ne ku toog fekkee ñu jàng fatihatul kitab da ngay mel ni ku fekkee fatxan fi sabilillah moo tax boo déggee jullit ñi tàllal naan al fatiha bul gaawantu naan bidaa ndaxte lii wane na ne jëf yooyu jëf yu cosaan la wax nañ ne Qataada radiyallahu anhu nettali na ne kaana bil madinati rajulun yaqra'u alqur'ana min awwalihi ila axirihi ala asxaabin lahu amoon na ci madinatu munawwara jamono jooja waajoo xam ne ay gaayam dañ koy wër muy jàng alquran fa kaana ibnu abbasin yadaw alayhi ruqaba ibnu abbas radiallahu anhuma dafa daan yebal kuy fugluwaa ji fa ida kaana inda alxatmi jaa ibnu abbasin fa shahidahu bu waaj ñëwee ne ko mi ngi waaj a xatmu kat ibnu abbas ne ba pét jóg dem toog fa fekkee xatmul quran ga
seetal kanzul ummal ca muntaxabam wala nga seet daarami xadis jooju wax jooju ma nga fa anas ibnu malik radiallahu anhu nee na kaana yajmacu ahlahu inda alxatmi nee na ñu bu daan jàng alquran ba di ko jeexal day dajale waa këram njabootam ñu wër ko mu xat mu ngir barke la jàngal nit ñi fonk alquran la ñoom ñi nga xam ne nag seen luxa la woon ñoo ko dégg buñ ci melee noona yonent yar leen tey yow nga bëgg alquran di ko jàng waaye nag ñu yokkal la ci ku mel ni cheikhul islam ridwanullahi alayhi firil la ko firi ko ci njëmméer firi ko ci sunna firi ko ci xam-xam te buñ demee léegi mën nañoo laaj ulamaaw yi balaa nit a firi alquran nu mel dinaa ko wax gannaaw bu ma continuer di wax ci ngëneelu alquran anas ibnu malik radiallahu anhu ba tey nee na yonent bi alayhi salatu salaam nee na inna lillahi ahlina min annaas qiila man hum ya rasul allah qaala ahlu alqurani hum ahlullahi wa xaasatuhum seet ko ca mustadrak wa hakim nee na yàlla dafa am ñoñam ci nit ñi ñoo xam ne ñii ñooñ yàlla lañ ñu ne ko ñooñu ñooy ñan ya rasulallah mu ne waa alquran ñooy waa yàlla ñooy xaasatoon noo ko mun di firi xam nga ne ñooñu jiitu lañ nga laaj ibnu mas'ud radiallahu anhu ba tey mu ne ida aradtum al ilma fa athiru alquran fa inna fihi ilma al awalina wal axirin nee na ibnu omar nee na xëy na munu ko wax lu ma jëlee ko ci yonent bi nee na su ngeen buggee xam-xam na ngeen jëqi alquran na ngeen provoqué alquran xam-xam wooy jëkk wooy mu jépp mi ngi ci alquran seetal tazkiratul xufaas wala kitaabu zuhdi bu ibnu mubarak kon nag lii Saïd Sall def moo gaayam yi bëgg assuré ñu ne prime alquranu baay mi ngi ci kaset yu wér ci baat bu set ci ay malet yoo xam ne dañ ko préparé mu mel na mu war a mel jëf ju am njëriñ la te kat gis naa ku ñuy wax Murra al Hamadani jëlee ci Abdullah ibn Mas'ud mu ne radiallahu anhu maa xarfun aw ayatun maanaam min kitaabillah illa waqad amila biha qawmun aw laha qawmun sa yacmaluuna biha jëf ji dugg na ci siège boobu seetal nee na Abdullah ibn Mas'ud nee na amul benn xaraf wala benn aaya ci alquran lu mooy am na ñu ko mas a jëfee wala am na ñu koy mas a jëfee si yaakaar naa ne ku déglu bàyyi ci kaset yii ci xam-xam bu wér bii ci firi sunna bii ci objectivité bii soo bëggee jëfandikoo xaraf wala aaya yàlla yombal na la ko te kat boo seetee majazatu nabawiya bu Radi wala seet Burhan bu Zarkashi yooyu may wax ci la ne Abu Darda radiallahu anhu ne law aayatni ayatun min kitabillahi azza wa jalla falam ajid ahadan yaftaxuha alayya illa rajulun bi birkil ximaat la raxaltu lii xoolal ma jooju wax xam nga yow noppal nañ la ci fi mu ne ndaxte mbir mi dañ la koy teg rek xëy na ay tuuti dollar wala tuuti franc boo koy dépensé daal di am kënz boobu nga xam ne booy tukki yenu ko booy wàcce ko booy nelaw mu nekk sa pegg dafa ne Abu Darda yi nee na su ma benn aaya lëjaloon ma tëkkoo dégg ci alquran te aw ma kenn ku ma ko leeralal lu may waajoo xam ne ma nga ca birkul ximaat koy ma dem fa ba birkul ximaat mu waxal ma ko ma ñibbi seeti nit birkul ximaat booba ci dëkk yaman yi moo ci gën a sori boo fay dem moo yaa ngi gën a sori mu am beneen xadis buy wax ne inna awla nnaasi bi hada alqurani man ittabaa wa in lam yakun yaqra'u bii nag moom moo gën a fànnaa am na sax xëy na ñoo xam ne jàng gi yomb leen mooy nag ñi gën a yey ci alquran ji mooy ñu dégg jàngale ya topp ko respecté ko même sax suñ ko mun te jàng xanaa loolu kay posé na problème u traduction ak leeral seetul musannaf wala kitaabu zuhdi bu ibnu mubarak mbokk yi lii
lu tuuti la ci li ñuy xamalee nit ñi réalisation bu rëy bii ndax alxuraan boo koy firi ulamaa yi nee nañu laaj na nag nga am foo yegg am noo mel amul sikk ci ne Baay Ñas yegg na fa ba paase ko mel na ko ba jéggi ko ndax dafa am luñ naan tafsir am luñ naan taawil tafsir boo ko doon firil jàngkat da naan ci fasru la jógee wala tafsiratu nag ni ki tafilatu mooy téere bi médecin yi daan bind yiñ takkagum ci médecine buñ ko xoolee xamee ci waa ji li ko dal taawil nag mooy nga biral maanaa yi ci façon boo xam ne dañ koy déggee ci baat yi nga xam ne dégg nga baat yi kon nag nga déggee ci yow ne tafsir naqlun masmuun lay doon taawil nag di dégg gu wér waaw ma waxaat ko ak tafsiru kon yakunu bi naqlil masmuu taawil nag nekk bi fahmi saxiix bàyyi nag yàlla mayoon na ko ba mu wax ñu 1946 ba muy wër ci Guinée ne jamaatu bayna zawqi wa diraaya maanaam boole na riwaaya ak diraaya ak zawqul maani yii nag ba mu ko daan wax pour ñu dégg ko jëriñoo ko la ndaxte xoolal am na fu mu wax ne moom Baay Ñas borom tafsir bi ne xalaw nii wa kaadu bal jafaw wa taqawalu wala doyra inni aqra'u dikra aarif xamu ñu muy junjuwante ñooñu texewuñ nee na ñooñee bañ nañ ko nee na ñooñee comploté nañ pour lor ko nee na am na yoo xam ne dogu nañ ko am na ñoo xam ne wax nañ lu ñu xamul ci moom mu ne wala dayra te awma benn xeetu lor bu may dal ci loolu nga ne ko lu tax mu ne inni man Ibrahim Niass aqra'u dana ma jàng daiman adikra alquran aarifu fekk maa ngi xam taawil bi mi ngi mel ni daal ku xas xam alquran di ko jàng mën koo dégg xam li muy taawil bu amee ku la bañ ak kuy comploté ku lay jafaawoo kuy wax lu mu xamul ci wax mi ngi mel ni santal yàlla te nga jox ko gannaaw wa a'rid an man tawalla an dikrina wala yurid ila alxayaati dunia moom la salaam ñu xaal war a wax léegi nag boo doon seet lii bàyyi def nga ne tafsir bi mu def lu ci ulamaa yi wax mu ne ulamaa yi dañ ne xam-xamu tafsir mooy xam-xam boo xam ne da nga cay gëstu naka ngay waxee baati alquran ak naka ngay déggee lam tegtale ak attee ci juddoo bu dee attee benn bu dee atte yuñ toggale ak maanaa ya nga xam ne buñ toggalee baat yi moo ci war a juddoo ak nag ay yu koy mottali yoo xam ne lu mel ni xam luy folli xam aaya ju folle gam folli xam aaya bi lan mooy asbaabu nuzulam lu ko tax a wàcc ak qissa yi koy leeral su amee lu jaral leeral te loolu mi ngi ci alquran maa ko laaj alusi borom ruuxul maani mu leeralal ma ko noonu xam-xamu tafsir la waxoon naa ne tedd gi yaa ngi koy xamee ci xam-xam bu nekk rek maalum ba ca ngay xamee fooraay ga alquran wax yàlla la kon nag ku ne xam na fooraayam fexe ba nit ñi dégg ko ibnu abbas radiallahu anhu ba muy firi yuutil xikmata man yashaaw daf ne al maarifatu bil quran mooy xikmatu ñu ne ko lan mu ne naasix ak mansuux laay ji folleeg jam folli muxkam ak mutashaabih la nga xam ne aaya ji ne naññi leer naññi ak la nga xam ne mutashaabih la nga xam ne wa maa yaalamu taawilahu illa allah warraasixuuna fi l ilm muqaddam ak muaxaram la ñuy jiital ak la ñuy mujjee xalaal ak xaraamam ak misaal yi ak léeb yi ci biir pour jàngal la kuy firi alquran nag lam laaj boo ko xamutoon ci téere yi itam déglul bàyyi da muy firi nga xam ne noonee mu mel moom la gaañu waxoon ndax soxla na xam-xamu lugal arabiya bu yaatu bàyyi nga xam na lugay arab lool su boobaa da ngay xam baati yaaram yi ak yim laaj bu dee par benn baat ak baat yuñ toggale te loolu naxwu moo la koy xamal
ku fekkee jàngale naxwoom ci ñiy tàmbali ak ñi ci digg beeg ña pare bay jàng ixmiraar da nga xam li taxoon atam mu nañu ñii ngeen saware ci jàng bu ngeen wàññiwul dana mujj woyaat lixmiraar loolu nag borom daara rek mooy xam lu woyaat lixmiraar wax ko rek wax gi rek lu muy tekki foog nga xam li ñuy wax ilmul maani wal bayaan wal badiya pour mun a xam buñ toggalee wax ji la ca nekk ci ay xawaas ak maanaaya nam koy tegtale te itam il faut que nga xam ilmul maani wal bayaan wal badiya maanaam balaaxa pour xam itam baat yi bu ñu wuutee ci looy jàpp ak itam wax ji bu dee wax ju am taar ju ràññeeku noo koy mun a xàmmee te nag loolu ci alquran dafa am solo lool te itam da ngay mun a leeralal ki lay déglu fu mubham nekk lu lëmu nga leeral ko fu lu ñu bëmbëstan nga tafsil ko fu aaya wàccee nga xam asbaabu nuzul te loolu xam-xamu xadis la koy may laaj na nga xam ilmu tasrif nag moom waxuma ne bàyyi daf ko xam ba géeju ci waaye sax taalif na ci téere boo xam ne genn ngoon la ko way te am na ci ñun ñoo xam ne bañ ko jàngee lañ noppi ci jàng tasrif laaj na nga xam su alxuraan résumé nga mën koo jëli su alxuraan tàllalee nga mën koo tënk bañ dégg ko lu nekk umum nga xam ne ñépp la laal nga mën koo xàmmee lu nekk xusuus nga xam ne par ñenn ñi la nga mën koo xàmmee foo fekk itlaax luñ joyal nga mën koo xàmmee taqyid luñ tënk nga mën koo xàmmee bu baat bi jibee di amru ndigal wala muy tere nga xàmmee ndigal lu nekk farata ak ndigal loo xam ne quelquefois sax reetaan la ak ndigal luñ sopp rek la yooyu yëpp ci usul fiq nga koy xamee da ngay xam bu baax ne ku wax ci alquran firi ko da nga dugg ci yàlla ak tawxid ak li jomb ci moom ak li dagan ci moom ak li nga xam ne kenn waru ko wax booy wax ci yàlla loolu ilmul kalaam moo mujj doon mawdu bi ñu koy jàngee fokk itam nga boole ci ilmul qiraat yooyu yëpp nag sama borom def ko maye moom bàyyi ba mu géeju ca géeju goo xam ne yow mi naayoo déglu band yi kenn du la ko waxagum léegi ndax kon dañ lay jiitu ci loo xam ne da nga ko war a déggal sa bopp bokk na ci li nga naayoo fekk ci band yi bandi firi bàyyi alxuraan te muy xikmatu bu ko yàlla defal boo koy déglu doo sonn doo yàkkamti ndax firiwu ko ci kàddu kese guñ miin daf koy daaj boo xam ne di ko neexal boo xam ne lu jotaay ba yàgg yow doo ko yàkkamti mu jeex danay indi qissa yu bare te qissa dafay tarbiya nit te qissa day leeral maanaa yi nga xam ne léeg-léeg mu ñëw di luñ rafleel waaye nag li ci gën a am solo mooy qissa bu amul cosaan qissa bu wérul wala mu nekk ay israiliyaat bàyyi du ko dugal ci buy firi lu mooy su ko tuddee pour wan la ne du qissa bu wér su tànn jotee nag bul yàkkamti su ulamaa yu wuutee ci tafsir ak taawil loo gis rek mu indi ko te commenté wu ko wane ne du noonu boobu nga jàpp nga ci wér parce que xam-xam léeg-léeg mu doon xam-xam pour xam-xam kese yenn nañ ci yàlla musal waaye xam-xam day doon xam-xam pour jaamu yàlla pour liggéeyal doomu aadama yi pour ñogal diine ji pour yëkkati raayatu tawxiid pour nit seytaane lam waatoon ne dana ko sànq yow nga topp mbënd xëj boo xam ne waat googee seytaane dana fen ndax yàlla daf ne ko woon inna ibaadi laysa laka alayhim sultaanu illa man ittabaaka min alxaawin képp ku ubudiyatoom wér mbaa ibaadatoom mbaa ubudatoom doo ko mënal dara gàtt kay su beroo ci la ko tilli ñeme waaye bu nekkee ci biir gétt gi xëy na tilli ko ñeme Cheikh Ibrahima Niass wax na ne wal abdu qad laqiya ayna al ilmi
wa jaahu al idnu bi duni wahyi nee na ut na xam-xam di ci góorgóor ba mu ci dajeeg jëmmi xam-xam ja te itam ndigal ñëwal na ko ci tas xam-xam te ndigal la ko ñëwal amul ca benn demeleeg fekk ne wóor na ko yaqin la du wax bi xaw ma nag loolu lu muy firi waaye gis naa ni jël ci moom xam-xam yomb na dërs bi da yomb ba boo sàgganee sax doo ko topp boo sàgganee sax mu rëcc la xaw ma lu ndigal di mel waaye xam naa ne loolu mën naa bokk ci feeñuwaay bu firiwaan ba bés bi ñuy jeexal firi feet la goo xam ne feetu diine la feetu xam-xam la képp ku nekkoon ci liste ñi ñuy firi da nga ñëw ñu kaala la bëri gi sax moo tax mais dafa tàmmoon ku ne moo lay tegal sa kaala sa maxana muñ kaala ci sa bopp waaye lam cay teg loolu moo doon wax du diis ca dafa daan wax ne dëppal nañ leen kaala yoon ceer Muhammad alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ñaax gannaaw tey bu kenn ci yéen dugg ci lu firiwante ak kaala gi wala lu wuuteeg moom daan nañu wax ci firi alquran bu jeexalee ne gis ngeen ñi nga tàmbale woon bismillahi rahmaani rahim ñi ngi ko tëjee woon naasi nii boole leen ci li ngeen xam boole leen ci ne dara nekkul lu may allahu mi ñu commencé te itam boo jokkoo ci moom amuloo champ maanaam amuloo majaal boo ko liggéeyee lu muy annaas képp ku dul allah mi ñu tàmbalee nag ci naasu nga bokk te annaasu yàlla yeena leen ci alquran ne antumul fuqaraau ila allah wallahu huwa alganiyu alhamid yéen ñëpp soxla ngeen yàlla yàlla soxlaalul kenn daan nañu wax ci tafsir bi balaa jeex di wax ne te da nga ko dégg nit bu xasee xam allahu lam doon wut yëpp am na ko ndax nit lim soxla mooy jëmm joo xam ne lu nit soxla rek kookee am na ko te lépp lu mu ko dénk du sànko mu ne yàlla nag moom bi ko nit xamee xam na jëmm ji nga xam ne am na lu nekk soxlawul dara te loo ko dénk laa yudiu ajra man ahsana amala déglu rek bu baax kase soo koy déglu am ñu fay soow tëjal sa magnétophone ba egg foo xam ne danga ko fu mën a déglu te kenn du la jaxase wala ci biir ñoo xam ne duñ ca boole waxi jaaxaan da déglu di dégluwaat mën nga dem ba miin ko mën nga dem bañ lay laaj foo jàngee saaba yi ridwanullahi alayhim seen xam-xam yu rëy yëpp ak seen jub meeg seen jihaad bi amuñu woon ay école amuñu woon ay tableau ki ay textbooks moom ñoom dañuy dégg jàpp gàgg laajte ñu wax leen ñu jàpp jàng jëfe am na ci ñoom ku ne ñun buñ jàngaan ay aaya ci alquran duñ ko romb xatta nataallama al amal fa kunna najmau aw naqrinu bayna al ilmi wal amal dañ daan boole xam ak jëfe door a wéy moo tax yàlla melal leen niñ mel bàyyi gës lim tàmmoon ci alquran mooy ñu teel koo jàngal xale xoolal ba mu naan ahibati fa tursilul wildaana kay yaqra'u waqta siba alqur'ana su ma soppee yéen ñi ne sumay taalibe ngeen ba yéene samay soppee dee leen yónnee seen doom yi ca teel ñu teel a jàng alquran moo tax alquran foofu ci payu bàyyi ak ñëfa jumoo gone gu ndaw gu góor ak gone gu ndaw gu jigéen yàgg naa teel a mokk alquran am na ci ñuy tari ci kanam jury bi leen di déglu di ko jeexal ci ñetti fan maanaam guddi gu jot ñaar fukki visite am na ñu ci yàlla teral dimbale leen ci xale yi ñu tari ko ba ne woon naa si kenn gàggantiwu leen benn yoon te loolu mooy wax du rek ay wolof déedéet du rek ay tukulóor déedéet am na ci ñu weex dëkk gànnaar am na ci ñu ñuul am na ci ay américaine ak ay américain ndaxte l'islam naka jëkk diine aalam bi yëpp la dafa amee sifatul aalamiya universalité ndax wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil aalamin moo tax yàlla defal na ci firi kaset yii nga naayoo làq fu ne taxaw na fa woo nit ñi ci lii ngay dégg ci alquran te ku bëgg a xam Baay Ñas lu mu daan jàngale ak lu mu daan wax ci jàkkaam ji su fekkee ne yàlla xañoon na la nga dajeeg moom wala nga ziyaare ji ko wala nga
wala nga ziyaare ji ko wala nga nujj ko wala nga jàng ci moom waxuma sax nga nekk taalibeem ba tey mën ngaa gàgganti sa bopp ci déglu kaset yi mu fi bàyyi daf daan jàngale Buxaari waxtu ñu jullee tusubaar ba pare jàkk jooju fekkee naa fi durus Muwatta Sidi Ali Cissé ibn Hasan di ko jàngale daf daan fanaana wax ci siira guddi ba bët set ba yor yoru jot du wax mukk lu may ummahatul kutub moo saxati lay jëlee la muy jàngal nit ñi moo tax ñu daan tuub ci suba gàmmu maanaam buñ gàmmu ba bët set bare lool boo ko dégloo dootoo soxla dem ci fu ñuy waxee njàngalem Sénégal ngay làmbatu tadribu axmaasan bi asdaasin ndax nit ki lam nekk juróom-ñaar fukki at ak juróom wala lu ko ëpp loolee ca la ne boo koy askan loolee nga koy askan te nag fi mu ne mën naa am ndax mbooleem yi tasaaroo ci géewu jàngaleem yi géewu waareem yi géewu fàttaleem yi géewu tarbiyam yëpp daje na ci téeméeri kaset ak ñaar fukk yi nga xam ne noo def lu mu néew rek mën nga ko am kon nag yal na yàlla fay Cheikh Ibrahima Niass ridwanullahi alayhi ca baaxam nga moom yàlla yal na ko fay ci ay doomam ak i taal yal na yàlla fay Saïd Sall mii nga xam ne nii mu ittewoo tafsiru maani Quran al Karim ci firim baay ak kàddoom wan nañu ne inna al huda hudallah ndax bu njëkk lii Afrique miinul mooy doomam bu dem Europe mbaa mu dem États-Unis daanaka ñàkk na ko surtout ñàkk na xol ba ñàkk na iman ba léegi nag demal foofa rek ba gis nit ñi maa leen gis maa wax ak ñoom ni leen ñeneen gisee wax ak ñoom waaye liman mu ngay màgg ci réew yooyu te lii wane na ko ndaxte nit ñaa ngay def ñoo ne pour am xaalis waaye nag lii moom ëllëg même bu ci xaalis juddoo woon dagan na lew na barke na waaye ki ko def moom boo ko xamee rek xam ay goals yi muy jëm a yegg xam nga ne lii moom jaamu yàlla ak liggéey pay bi nga xam ne daf ko sopp ak ko ràññee ko ànd ak sagoom te maa ngi ñaan yàlla taal ba yëpp yegg ci xàmme ak ànd ak seen sago ngir ñu mun a niru ni bàyyi bëggoon gis naa ko mu yebal xale yi doom yi jarbaat yi ñu jàngi ci ay jaamiaat ci biti bés mu ne leen bëgg naa ngeen jàng waaye bu ngeen toogal fii jàng mais bëgg naa ngeen yeew saqaafa fikr pour ñu mën a jëflante kawlu bii nga xam ne technicité technologie ak science mu ngay wër d'accord waaye nag lii musal kawlu bi mu ngi ci alquran ji inna hada alquran yahdi lati hi aqwam kon nag maa ngi delluwaat ñamas ba New York ñamas ba Manhattan ma yéeg ci bureau Saïd booba téye loxoom ne ko yal na la yàlla fay yal na la ñaani bàyyi yaag say ñi lay dimbale nangu ci yéen ak ci ñun te itam production bi tabarakallah yàlla sàmm ko aar ko ba tooñkat yi seen loxo du ko laal ndax ni nga ci sonnee ak ni nga ko garantir qualité piraterie mën na ko jaxase te loolu sàcc la.